mba yena nga ci duma dem do dem ken du dem ba nopi xep ci jere ju souf lo la njitu rewmi Macky Sall def ci rewum Senegal bes fi le journée samedi kay gi nu wess lo jël dogal dak election yu Japon 25 février 2024 gi ba jëmbi jamono ay way li tamit mba jam la yegle kay bi ne report gi na gulit mom ci rewmi li nak mo soob rewum Senegal te le gurundum cruz la lay wax ni yegle kay gru media bi ne coalition ben bok yakar ak coalition walu Senegal ci fiwlu deug na lañu nek ndax buñu appene mandat président Macky Sall bi dañ ko wara yok bu juro ben wer ñere seen bëgg deug mo ñu yok ba ñaari at li jamono joju le position bu Sénégal di wote deug la lay wax ni tay ci kanam assemblée nationale ginaa buñu woy député tay ci plénière bi ngir ñu xol deug ba dogal ni jël ci bëgg Macky Sall bi ci bop réem Sénégal bëss wi le jour né Abdou Latif Coulibaly tekene nombal tankam ci poste secrétaire général bu gouvernement bu Sénégal ginaaw tumu yu lal ci ko magam bi ni Cheikh Tidiane Coulibaly bëss wi né coalition ben bok yakar kay waxtu wi da féwolo tassaro deug professeur Abdou djéti bëss bi la journée liñu lékay waxtu yu mom président Macky Sall moy bu ñaari fan joor afri joté ci mëm réew bi ana lan lay wax wa koñ bi ndax bëss bobu la wara djébal léngé ci kiko wutu ci bobu réew Sénégal kon nak tay ji bu jëlé dogol bi dax élection ba jëm nañu wax dëgg lan moy tax way bu boba ci bobu réew Sénégal mo lu jaxal bëss bi la journée mo seigneur Benjamin Ndiaye archevêque bu Dakarou kay bëgg bëggam dëgg dal fësel nako ndax ci CSKay ba dëgg ñaari gal nga mu nekkon lay ëkëti kaddom ni sakku dëgum dëgg mo yaw ñu samonté construction bu Sénégal bëss bi la journée njitu rewmi Macky Sall ma ngay wote dal dialog ndaway mom mi wote dialog la lay wax ni ana kan wala ñan la dara jorogel bu boba te mo ne day mom njitu rewmi Macky Sall atu 2011 dal mo don wax na mandat Abdoulaye Wade bi ben fan sa duñ ko ci yox li mu don bañ barki de mo ndjay tele na nga bo nopi bëgg yoxu nguuram gi juro ben wer japp ñaari at yo xamne ba tay de ci bop rewmi Senegal las ne njitu rewmi Macky Sall dakh na election présidentielle mu japp ñaar fi gëna juro ci wéru février gi ginaaw bu mu nekkon crise deug mom digënté assemblée nationale conseil constitutionnel ginaaw ciol guerre gi jollu ci Senegal yegle cabinet pastel dal demb fepp tak unité 11 japp unité 10 quand ça pourrait japp classement 22 fepp tak yegle cabinet unité 18 unité 21 unité 22 unité 15 danaka fepp bon boy demb ci pastel aseni dem na zéro ben patch BRT bi ndawi lepp lañ yakata lañ xel lepp ba nopi bol rew mi jappandiko saf sap kay am sen digënté alkati demb ci pastel aseni vox sobi na demb kay Dakarou bi rew mi ay diwan yu bari kay la ndawi jafal intifada deug am ci bir rew Senegal ginaaw ndogolu ñi tu rew mi Macky Sall yegle kay bané candidat yi samp sen nan likay dem len gazé ay grenade la climat la ñu tour la lay wax ni ante Babacar Ngom ak Aminu Touré ñom ñaar ñepp dañ len japon la taju noni bayyi ndax mom jël arc néna élection né ken duko dakk tay ni ko ëlëk ndax té néna mom ante Babacar Ngom li dal coup d'état constitutionnel té ken duko nangu vo sobel ni muy CDAO du Union Européenne du wa États-Unis ba ci wa France ñom ñepp ñu ngay tek pression deug njitu rew mi Macky Sall ba nopi di sak ci mom mu amal élection ci lu gaaw la lay wax vo sobel ni muy archevêque bu Dakar mo seigneur Benjamin Ndiaye général des mourides imam yek prédicateur yi ñom ñepp fassé sa ñak and ci dogal Macky Sall bi ginnaw élection yu mu dakk beutel ko ba jëmi jamono sur corps djéné mom Macky Sall ke lepp la annulé lolo tax l'opposition bu Sénégal ñom ñepp wota tay di rassemblement ci kanamu assemblée nationale l'observateur né mom njitu rewmi Macky Sall image bu ñaaw le sob rewmi télé amné ginnaw mesure bi mu jël ñaaw na ba nopi té bo sagné da fay gëna ñaaw le corps djéné député kay wol na tay ci suba gi ci assemblée nationale wayé na lér ci bop askum Sénégal gep nak son rewmi dal ci virage bu dangereux la nek té dogal gi mu jël mom président Macky Sall dak élection yi lé amna ay opposant yo xamné sen bëgg bëgg nak moy songu min mi kalamé ko ci kanamu coup d'appel bu Dakar yeglé kay bi né mom président Macky Sall kay tolenti na confiance am ci Amadou Ba waye dal dem Dakar capital bu Sénégal ak diwan yu bari ci Sénégal comme Sabar Goutas ginaaw ndawi fësé sen ñakane ci dogalu Macky Sall bi dal pone yi jafal mbéddi dem ak dik bi lépp gal encore wal fadri né suñu démocratie bobu ak suñu république ci bobu kay mo ndër mënu laaru suku jébulu té lu jey jak dal Macky Ndiaye té tay ji suba gi la gaay wota manifestation ci kanam assemblée nationale ndax le won 23 juin ni bëgg tolenté tay ji ndax té nañu bëgg Macky Sall bi dal du jall libération mom xey fessel ci xëdë bu ñëk natal bu ñuul kook ngir final musiba gi réewum Sénégal dal soobu ndax tay li kay bi néna muy tass di marito ñaar ñom ñaar ñëpp nenañu autorisé ñu topé waxtu yu Macky Sall bi ginaaw dogal gi mu jël dak élection yi ñu né dé dama ñu dag tipit signal wal fajri ba nopi retiré licence am lolo tax ba maître Cheikh Niass di sakku lolo tax ba maître Cheikh Niass né place njitu réewum Macky Sall du jappalé way dal jappalé du justice bala gi mari sañati libération ne amul négociation amul laym ndax na juroom ben wèr japp ben at
début sac mon président Macky Sall dal ken du komay député wol nañu tay ci assemblée nationale 11h député yewi tamit wo askanu sénégal gep ñu dajé ci kanamu pejum ndaw rew ma ci suba gi ginaaw plénière gi ñu woté yegg le cabinet magam gi ñu tuumal mo abdou latif koulibaly nekkon dañ ko guerre ci conseil constitutionnel li état mu tek nobel tankam guerre ci gouvernement bi solene lu wax ci bëri bëri nga yegg nga ñak yegg élection président c'est lui nak du am ci dar bi ñu ko japon di 25 février ndax dak lañ ko bëtal nañ ko té président Macky Sall dal mo fa jaar la tribune élection kay dak nañ ko ba 25 août 2024 té candidat yu ñu amal seen campagne demb ci Saint-Lazare ñom ñepp lañu jour ay grenade lacrymogène abdoul madjou tribune yene kay nek ginaaw élection ñu dak bëtal ko ba jëmi jëmono war na mëna tax nak bép irrégularité ak injustice bo xamné nak le candidat yi doon ñak ak fi bu lepp ñu léral ko mom lér nañ la lay wax le foné wa ruur nak rafet nañu bu baax baax dogul président Macky Sall bi dak élection présidentielle ba nopi nak fësel seen jappalé jëm ci mom ndax ministre Moussa Bol nek na tangom kay nénañu monsieur bi nak mo mëna indi dal ak jamm gu reej ci Sénégal ba nopi di wa askanu Sénégal gep ñu benno doon ben ndax tam ministre Moussa Bol nek na tangom dal usée nationale dal lañu woté jamono joy itam ñittal dëgg mo wul pa Modou Fall néna ñoo nga rafet lu bu baax baax monsieur Njitu réew mi Macky Sall ndax té néna li nak mo mëna indi dal dëgg ci réew mi ba nopi fexé ñu yoké croissance bu Sénégal laata ñuy fësel nak seen anda seen jappalé ci bëgg bëgg Macky Sall bi ñu baku jëm ci lamb jax sun lamb yeglé kay bénn zarko dan na ñaar bu ndaw ba nopi sampal na nak la guerre numéro 2 ndax néna waxtu wi dal mom la soxla l'observateur ak libération ñom xey dem ci cap screen ginaaw song bu fa amon nga xamné bénn way mo dugg ci bénn kër ré fa ñaar nit ba nopi violé fa bénn xalé bu jigen yeglé kay bi né waji defon def ju ñaaw ji ci cap screen daanu na ndax da légui mu ci loxoy yoon mais da ngay sét lolu rek.